waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. yàlla na ko teeroo ci àjjanay Firdawsi maa ngi koy ñaanal sangam bii nga xam ne moom la yaakaaroon muy Serigne Babacar Sy yàlla na ko ràmb di ko jaale sénégalais di ko jaale Afrique ndax tey ki dee moom jommu ko moom li ko rey duñu fi bàyyi maa ngi koy jaale ay mboqam yépp akamaa sikk akamaa bari histoire salaana gën a gaaw a jooy waaye boo ko laalul du jooy tey mën nañ maa waxal lu ne ci àddina bëgg naa ndax maa siiw mën nañ ma yàq lu ne ci àdduna bëgg naa ndax maa siiw waaye àdduna maa ci gën man Mame Ndiaye Savon bu àdduna génne woon seen xol balaa ngeen a jarle ma jarle duma wax lu ñaaw duma jëf-jëf ju ñaaw te tuuma gii ngeen ma tegal barki Alaaji Fàllu Mbàkke bàyyi naa leen ak yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke te yàlla na ma yàlla àtte ak yéen duma jooy duma déborder duma xaste duma wax n'importe quoi duma wax lu ma àdduna di xeebee parce que maa mag loolu waaye ki nga xam ne moom moo génn àddina muy Eva Sédition maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjanay Firdawsi tuuma bii ngeen teg ci sama kaw dama koy gàddu dama koy yenu dama koy bokk duma ci jooy duma ci def dara ndax xam nga lu tax Seydina Muhammad gën gi mbindeef dañ koo tuumaaloon man xool ngeen ma man sama kanam gii daraay reykatu nit da cee nekk man sama jëmm ji daraay reykatu nit da cee nekk man sama jëmm ji daraay lu bon da cee nekk man sama jëmm ji daraay loo xam ni rek ki ñaan la da cee nekk mais seet leen wax yi yéen wax ñaaw na Olof Njaay de day wax naan mbubb moo sol tëjal ma sama bunt bi Olof Njaay dafay wax naan mbubb moo sol jotu la bu ko solal sa nawle man la seule personne bi sañ a waat ci barki Seydina Muhammad Rasulullah sangu-sang yi bu dee mës naa taxaw ci sëriñ liggéey doomu aadama yàlla na këpp sama kaw maag sama njaboot ki génn àddina sax boo ne ko woon tëpp ma nga ca àjjanay Firdawsi dina la ne Mame Ndiaye Savon boobu ne mu ne la laalul takkewul te tuumaal bii ngeen ma tuumaal bal naa leen ko bàyyi naa leen ak yàlla ak Serigne Fallou Mbacké Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma de mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira man may njaboot man ma am doom man ma xam li ci doom man ma nàcc ci sama kaw doom man may njaboot dinaa fekk ku yor doomam ju ndaw wala koo xam ne tey day nàmpal doomam wala ku ëmb ba diis ma koy sànni kot yéen a mën wax ci bon yéen a mën a taasal gor yéen a mën a xañ gor mbégte yéen a mën a xañ goru mbégte Eva Sédition bi mu deewee démb amul ku ma gën a jooy ci àddina dal bi maayee ñépp Roxu laa déggee déegi damaa xëy yor sama téléphone damaa xëy yeewu jël sama téléphone ci kaw coiffeuse bi taal dégg Roxu naan man de damaa fayoon sama live waaye dama koo taalaat allahu akbar ay waay li xew metti na ay waay Eva Sédition génn na àddina dama yuuxu maak sama papa ñoo denn ni damaa yuuxu ñëpp génn songu ma lan la ma ne leen Eva Sédition génn na àddina may jooy Eva Sédition lekkuma naanu ma di ko jooy nit mën ngeen a rayante mën ngeen a sëw bis waaye dee ak kaso nit yéenewu ko doomu aadama barki Seydina Muhammad Rasulullah tuumaal bi ngeen ma tuumaal
sangu naa ba set jàpp ba set julli sama ñaari ràq sama papa ne ma taxawal ma taxaw mu ne bu dee man maa la jur yal na yàlla leeral lépp te bul wax bul ŋaan ngeen tuumaal ma tuumaal bu rëy bii ngeen toroxal ma toroxal bu rëy bii ay doomu Eva Solution gisuma leen waaye ñu ngi ma jàppal ranking su ma leen nee musuma gis Eva Solution di ngeen ko gëm musuma ko gis musuñu gisante xaw ma fu mu dëkk xaw ma palaasam fan la nekk te biir Pikine la dëkk nee nañ biir Pikine la dëkk dama réglé du ma def lu ñaaw du ma wax lu ñaaw du ma dem fuñ may xeebee du ma def lu bon man xoolal su may ànd ak yow sax ma xam ne dangaa bon dama lay bàyyi ndax xaw ma lu bon man àdduna maa ci gën man Mame Ndiaye Savon damaa mën a tooñ àdduna maa ci dàq tooñ te mënta tooñ yi may tooñ suñu milieu sow bis la damay bëgg ñu jaay bu promo amee ku ne ma laal la Tiwaawan bii passé bi ma ko tooñee mu génn daan nay boobu ba tey yaa ngi wax ak man faalewu ma la damaa génn àdduna ñëpp toog ku waxal yàlla rek wax te yàlla tax àdduna bépp toog ma ne ko maa ngi jéggalu dootoo déggati ma wax ak yow maa ngi lay baalu àq ndax bëggumaa tàngal sa xol wax ju rafet ci laa gëj a waxee ak moom ba suñu jonnu yàlla tey mat na 1 an ci ren tey yàlla jël ko xaw ma fu mu dëkk mësuma ko gis mësuma ko dégg dem bi mu gaañoo Zal Mbaye moo woo Fama Faye ma dégganteeg Fama Faye bi may dégganteeg Fama Faye sax mënuma man may doom ji set wecc ma juddu fi ma war a juddoo tontooroodo sàmma ngaari jamaal man xale yi ne ci réew mi barki Seydina Muhammad amul ku ma fi ëppale dara ndax li ñuy xëy di wuti muy liggéey maa leen dàq liggéey man addiyaa ngoyaan bu ma ci lekk dagan na man damay xëy di liggéey suba ba jant soow man duma def lu bon ba ma tasee ci sama jëkkër ji laa gëj a xam góor ba suñu jonnu yàlla tey ji damaa set wecc ku ma mës a moyal taxawal nga wax ci ba ma tasee sama sëy bi ba tey daw ma fuñ may xeebee duma wax lu bon duma def lu bon duma jëf-jëf ci bon ngeen taxaw manko ne Mame Ndiaye Savon moo rey Eva Solution moo ko sànni kot man yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan bu dee deewu Eva Solution bii laal naa la ci lu toll ni tarafatal ay ni yàlla bu ma ko rawee 1 semaine yàlla na ma samay doom ñàkk comme ni doomam yi ñàkkee sëriñ bu ma mës a dem ne ko liggéeyal ma diw génnal nga wax man xaw ma sëriñ sama papa day jooy pour ma sangu gàllaaj sama yaay day jooy pour ma sangu gàllaaj man dama ànd ak ay rawaan man rawaan yi ma àndal ñoo may aar pourtant dañ may liggéey man ak ñu may liggéey bu leer nañ ma teg ci sama bët te musuma génn ni diwoo ma liggéey pourtant nit taal na laay fam ne Mame Ndiaye diw moo ko liggéey lii ak lii ma génne ko kookoo tey du ma wax lu ñaaw du ma def lu ñaaw waaye maa toll ni mel man maay déranger man maay déranger te damaa sant yàlla julli ci yonent bi xamal tama sant yàlla tey bu dee bi amul woon waa Touba lañ may jaxaseel yàlla chaque jour lu muy def rek day gën chaque jour yàllaay seet li ko neex mu def ko ci jaamam tey bu lii amul woon dañu naan carrément Mame Ndiaye Savon Touba lam fa def te Touba képp ku iñaanul baas bi ma baas sax kuy dugg te musóoru woo mbaa nga muur doo dugg kuy dugg ci sama baas tant que muuru woo doo dugg kuy dugg ci sama baas tant que defaru woo doo dugg xam nga lu tax man damaa dolli si Touba man Sëriñ Bamba rek laa yaakaar ak ay waa këram damaa jàpp ba set julli ñaan ci yàlla te ñi nga xam ne ñoom laa gën a defal lu baax ñooy toog ci internet di ma yàq di ma wax n'importe quoi Sénégal maa ci dàq tooñ man bu koroog yombal xayaamee yàlla daf may teg wax ñi ma tooñ ñëpp dama mën a tooñ waaye yoruma xolub kiñaan duma def doomu aadama lu bon te yéen ñi may taf ñëpp ku ne am naa fu ma jaar ak yow ku ci nekk rek teral naa la wala nga mës a lekk sama juróomi dërëm te tey bu wax amee yéen njëkk a taxaw waaye nag li may affectir mooy bu dee ñi nekk Europe déranger wu ma bu nekkee ñi nekk Europe déranger wu ma waaye ku nekk Sénégal dangay xaar yow maag yow ba lu ma yoon may ma jël kii dee nag awma lu ma koy toppee maa ngi koy ñaanal yal na yàlla leeral yoonam
yàlla na Seydina Muhammad Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam teeroo ko ci àjjanay firdawsi yàlla bu mu gis lu mu ragal. Eva Sédition bu dee man Mame Ndiaye Savon damaa set wecc takkuma tilimu yàlla na la yàlla xare àjjanay firdawsi te yéexee ñu sa dee gii ni ma ci setee su ma leeroon ni bu ma deewee àjjana laa jëm barki Seydina Muhammad Rasulullaay ma taxaw pour dee. maa ngi jaale sa ndey di jaale say mbokk di jaale sa jëkkër tuuma bi nag metti na waaye damay muñ ndax maa toll ni mel wax ju ñaaw ji nag metti na waaye maa toog teem ndax maa toll ni ci mel bàyyi naa leen ak yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke te benn message rek laay jàllale pour ngeen xam ko dawuma tukkiwuma puusuma paasuma gis nga réew mi fi laay liggéeyee ba mu neex sagar xeeñ neex saa boo leen may xëyee di ma gis ma teg café gi di ko naan di wax lu neex ngeen di reetaan kenn mënu maa xoqatal kenn mënu maa ñoññatal kenn mënu maa wax loo wax ju ñaaw kenn du ma jëf loo lu may xeebee barki Seydina Muhammad Rasulaay du ma tukki du ma yàgg fii laay toog ci réew mi jàkkaarloo ngeen di liggéey te yàlla mii nga xam ne mooy borom mbaar bi yàlla na leeral ci darajay Seydina Muhammad Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ma atte ak yéen bu dee doom ju set wecc laa takkuma tilimuma laaluma sobe yàlla na ma yàlla atte ak yéen ci darajay Seydina Muhammad Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam man doom ju set wecc laa takkuma tilimuma maa am njaboot Faatu Jaw mii di sama doom suba ba léegi day jooy di tëdd soo ko waxee lan lay jooy mu ne sama yaay mi ñuy jiiñ lu bon lii te sama doom la te sama nawle la te sama nawle sama doom ji dama koy xool tey ci doomu Eva Sédition su ma tourné du ma jooy de ndax boo jooyee dañ naan dangaa naaféq soo jooyee dañ naan dangaa seytaane man du ma hypocrite sama doom ji suy dem ba yem ci doomu Eva Sédition bi ak Eva Sédition ba ñu tëddee day jooy ma ne ko yaayey jooy mu ne ma lu tax ma ne ko man mii ñuy waxal lu bon xaw ma lu bon te bu ma demee ba xool doomu Eva Sédition yi damay am lu ma naqari ndax man njaboot laa dem ba tey lekkuma naanuma di xalaat Eva Sédition te tey lii ngeen di wax day des ci chiffre tey doomam yi mën nañoo dem ba màgg jàppal ma en te man takkewu ma laalewu ma ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ci biir Touba sama kër Alaaji Fàllu rek laa yaakaar Sëriñ Fàllu bu dee deewu Eva Sédition bii takke naa ci lu toll ni tarafatal ay ni yàlla naa alagu te bu may ñibbi yàlla na sama oto bi këpp ma dee ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi naa leen ak yàlla na ma yàlla àtteeg yéen point final